وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة والكسل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala kennal ko ci nguuram di julli ci soppem bi ko gënal lépp ak fépp ak ñëpp di mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi nuyu ñëpp ci nuyoob lislaam di ñaan yàlla subhanahu wa taala li nuyoo lislaam ëmb yëpp yàlla ñu ko yàlla boole defal, te moo di jàmm ak wér ak sutura yàlla ñu ko yàlla boole defal. comme yàlla moo wax ci alquran ni ñaan leen ma may leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni inna allaha yastaxyi min abdihi ida rafaca yaddahu an yaruddahuma sifra. nee na sama borom nee na rus na, jomb na jaamam di ko ñaan te du ko may. waaye yenn saa yi nga gis ku ñaan gisul la mu ñaan mu foog ni nanguwul, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan bu dul nangu amul. benn yàlla may la nga teg ci sa bët, wala mu fegale la ko musiba bu la naroon a dal, wala ñu dencal la ko ba ëllëg. moo tax ñaan mooy ngànnaayu jullit. looloo tax nag seen soppe Oustaz Saalih Ñang di imaamu jumaay CTO fii ci Dakar, di doom ci Mawlana Alxaaji Abdul Aziz Dabaax radiyallahu anhu, di njabootam di léppam, moo baaxee soppeem yi nekk bitim réew ñaan gi. ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit, te da ngeen a bàyyi seen dëkk yi dem ci beneen dëkk ngir daan doole. loolu nag di jaamu yàlla gu rëy, ndax yàlla moo ni sama suuf si yaatu na, fu leen fi neex rek mën ngeen fa ñëw ndax suuf sépp maa ko moom. ba tax ne nit li mu gën a soxla moo di wér ak jàmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wér ak jàmm dafa neex a neex ba boo ko amee doo yëg neexaay bi fekk ñàkkoo ko. moo tax bu sëlmalaan julli jàmm lay njëkk a ñaan, allahumma anta salaam wa minka salaam. ba tax na ku yeewu suba soo bëggee wér gi yaram del def bismillahi rahmaani rahim 111 1 10 100 nga ëf ko ci ndox di ko naan muy jiitu ci sa biir. booy tëddaatit nga def fatiha salaatal fatihi bismillahi rahmaani rahim 111 nga ëf ko ci ndox di koy naan muy jiitu ci sa biir. bu fekkee it da ngay liggéeyi, bala ngay génn nga wax bismillahi rahmaani rahim 50 fois nga ëf ba gis sa yaram nga ëf ko ci, nga xool ba gis sa yaram nga ëf ko ci. bi maanaa boo solee mbubb da ngay sëgg ba gis sa biir nga ëf ko ci sa biir bismillahi rahmaani rahim 50 fois. journée boobu doo ci dajeek lu lay lor. bu fekkee da nga am aajo it da ngay julli ñaari rakaa, loo ca tari baax na. boo sëlmalee nga def astaghfirullah 70 fois, salaat al fatihi wala salaatu ala nabi. salaatu ala nabi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. salaat al fatihi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al azim. nga def ko 70 fois nga teg ci bismillahi rahmaani rahim kese 314 4 10 100 tëjewaat ko 70 salaat al fatihi. boo koy def nag nga teg sarax ci sa wet, nga xam ni boo xëyee li ngay njëkk a def mooy lu baax te moo di saraxe. ndax sarax moo ëpp yool julli, waaye boo dul julli kenn du la nangul sarax. bu fekkee da nga yaakaar dara nag ci barab, boo koy wuti da ngay jàng set iza jaa nasrullah nga raay ko ci sa jë. incha allahu taala sooy dem di fekk loola di sotti. incha allahu taala iza jaa nasrullah nga koy def tabarakallahu 7 fois boo yaakaaree dara di ko raay ci sa jë bala ngay dem fa nga ko yaakaare. ñetteel bi it moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ni
man de jaaxle naa ci ki may jàmbat ñàkk mel ni xamul laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim moo tax ku koy sikkar 314 doo ñàkk mukk laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim 314 4 10 300 nga tëje ko salaat al fatihi ñaan sa aajo incha allah yàlla nangul la waaye nag bari na ku lay rek dama umook tabarakallahu lu ma yaakaar mu tas fekk na bàkkaar yee bari ci moom rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki dina ñàkk wërsëg ngir sababu bàkkaar yu bari yu muy def waaye yonent bi nee na ku bëgg say bàkkaar faru nga mucc ci bàkkaar say bàkkaar bu meloon ni duusu géejit yàlla faral la ko del def subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi 100 fois suba ak ngoon boo koy saxoo yàlla musal la ci bàkkaar da nga dem ba bàkkaar du la yomb waaye su fekkee da nga ko defit yàlla jéggal la ko nga say bàkkaar bu bari woon ba mel ni duusu géejit sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla tabarakallahu daf la koy baal subhanallahi wa bihamdihi 100 fois suba ak ngoon kon ñaan gi képp koo xam ne jot nga ci rek tabarakallahu man nga koo baaxee tabarakallahu jullit bi la gën a jege ci wàllu bokk wala deret wala am di jàmm dañ ko def rek ngir baaxee ko jullit yëpp tabarakallahu képp koo xam ne jot na ci mu wesaare ko ci keneen ndax muy yiw woo xam ni ñëpp tabarakallahu daañ ci jot képp koo xam ne it soxla nga yeneeni mbir nag ci mbir yoo xam ne dafa baatine parce que dañuy def ay ñaan ci lépp lu baax mën nga ñëwoo ci 77 060 96 70 77 060 96 70 bi maana dañu def ñaan ci lépp lu baax képp ku nekk bitim réew soxla ay ñaan mën nga jokkoo ak ñun ci foofu kon ñaan gi képp koo xam ne nekk nga bitim réew am sa xarit boo fa nekkal nga yéene ko jàmm rek mën nga ko jox moom nag yamu soxla mën na ñëwoo ci 77 060 96 70 kon ñi ngi tabarakallahu jéggulu jullit yëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala fu jullit nekk ci addina bi yàlla defal ko jàmm ak i xéewal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk Oustaz Saalih Ñang sopp da baax moo leen doon nuyu doon leen ziyaar وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة والكسل